Leçon numéro 97 Masalikul Jinaan. yaa ngi toll ci fi la Sëriñ Tuubaa di jàngale xeeti ñaaniin ak xeeti teggin ya nga xam ne yow mi ñaan sa boroom boo sàmmoonteeg moom sa boroom mën na la nangul say ñaan. wala takkun bul nekk mustahjilan di boroom ak yàkkamti ca jamono ya ngay déeyaleeg sa boroom di ko ñaan mu fajal la say aajo. wala taxul bul waxit lam yustajab lii yow sunu boroom bu dee lii ma lay ñaan nangu woo ko nangam aki nangam bul wax loolu mukk bu dee yow sunu boroom nangu woo daxawati samay ñaan. loola lépp bu mu la ca fekk, ñaanal sa boroom li nga bëgg rek. wala tamal bul yokkat ca ñaan ga ngay ñaan sa boroom la nga bëgg mu may la ko, bul yokkat. boo ko ñaanee tey gisoo ko bu subaa ñaanat ko di ko defaka defaat ba keroog sunu boroom nangul la say ñaan. na nga jëflanteeg noonu sa boroom yow mi ñaan min xaa ca xeeti ñaan ya ngay ñaan sa boroom. su xalu kulli haajin na nga ñaan sa boroom mu saafaral la sa mboolem ay aajo. wakasaa ni ki noona taamiinu boo ñaanee ba yeggal na nga wax amiin. daahin ca xeeti ñaan yépp saa su jeexee rek na nga wax amiin. ma samihin ak mboolem kuy dégg ñaan ya tamit na wax amiin. xusan na nga jàpp. loolu yépp Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ca tegg ni ñaan. kasaaka niki noona masul wàcci nga raay sa yaari yoxo ca sab xarkanam yow mi doon ñaan ak yow mu fekke woon ñaan ga. loolu tamit bokk na ci teggin dañu war a sàmmoon teel pour sunu boroom nangul la say ñaan. kon na nga masa sa xarkanam bil yaddayni sa ñaari loxo ginnaaw ba nga waxee amiin ba tufli ko ca nga raay ko ci sa xarkanam. min baxdil iftiraaxi ginnaaw ba ñaan jeexee noonu la jaam bi war a sàmmoon teel. doona may ni ci lu dul nar ku sàmmoonteek yi ñu joxoñ yépp mën nga am sansu sa boroom nangul la say ñaan. fakk lu man képp koo xam ne raxa sàmmoonte naak lii si ci yi ñu wax la daadu aahi fa muy ñaane boroomam fa soo nu ci hin boroom ak fajuk aajo la ca loolee muy ñaan boroomam bilam tira ci lu dul benn werante. kon loolu mu la joxoñ mooy teggin ya ñu war a sàmmoon teel booy ñaan ngir sunu boroom fajal la say aajo ca lang koy ñaan. léegi nag ma ngay ñëw di la jàngal waxtu ya nga xam ne ci biir semaine bi boo ko fa dakkee ñaan ko fa moom tamit mën nga am sens sunu boroom nangul la say ñaan. waxtu yàlla lay joxoñ ca at ma ca weer ya ca semaine ba. fasloon lii ab dog la fil awxaatil hijaabati ca waxtu ya nga xam ne boo fa dakkee sunu boroom ñaan ko fa say aajo waxtu yooyee mën nga am sunu boroom nangul la say ñaan. aw xaatuha waxtu yooya nag inda jamihil xarafa ca mbooleem woroom xam-xam ya xul wax nañ ne ramadaanu weeru koor bokk na ci. kon weeru koor ba muy jeex jamonoy ñaan aajo boroom bala képp ku ca ami soxla yu la të bu weeru koor dikkee dee ko woor te di ca ñaan sunu boroom fajal say aajo. summa yowmu arafa ak taxawaayu arafa muy bu ñu nee suba la tabaski fu mu fekk ab jaam ci àddina na ñaan boroomam yàlla fajal ko ay aajoom mbaa soxla sa ko gën a jaaxal mu ñaan ko sunu boroom mën naa am sansu sunu boroom fajal ko ay aajoom. wa laylatul xadri ak guddeeg laylatul xadr
fu mu fekk ab jaam na ñaan boroomam mën naa am sansu lool tombeek sunu boroom nangul ko ay ñaanam ci bis booba ci guddi googa. wa yawmul jumuhati ak guddeek ajjuma fu mu fekk ab jaam na ñaan boroomam ay aajoom mën naa am sansu sunu boroom fajal ko ay aajoom. laylatuha ca guddi ga gépp nag saxatuha waxtu wa nga xam ne nag moom lañ gën a taamu ta mën nga am sans lool sunu boroom fajal la ca say aajo ci bisub ajjuma bi almu wassaha jàppal ne waxtu wu yaatu la ci biir bésu ajjuma ca guddi ga ak ca bëccëg ya. waxtala foo wuute nañu nag ñoom waram xam-xam ya fi saahati muhassama ca waxtu wu màgg wa nag fa mbir ma nekkee dëgg-dëgg waram xam-xam yi wuute nañ ca ci bisub ajjuma. waaye kon yow mi ko xamul mbaa nga di ko werante mbaa ñu gën a xam sax ñii dañu ne feela ñii ne faala fexeel bëccëg ab ajjuma jépp de ko ñaan sa borom ak guddi gépp rek kon faaw nga tabbi ca waxtu wa. indal masaxil kiraami ca sëriñ su tedd sa puisque ñii ne nañ fii la ñii ne faala waaye ci guddi gi la mbaa ci bëccëg gi faw ci ajjuma ji booleel guddi gi ak bëccëg gépp di ci ñaan sa borom. alxallama ca mboolem borom xam-xam ya daal wax nañ ne ci biir ajjuma ji moom guddi gi ak bëccëg ga faw am na ca waxtu woo xam ne ku ca ñaan sunu borom mu nangu kon booleel lépp rek. waxiila waxes na ne min majlasatil imaami bu imaam egsi ca jumaa ja ba toog ca min barba waroom xam-xam yépp wax nañu te ñu ngay toxale ci yonent ba nag ne boo fa toogee ba fekkee loola bu imaam bu ñëwee ba toog rek gaawal nga ñaan sa borom li nga bëgg mën ngaa am sansu sunu borom may la ko. illaa inqidaa salaati ay tamaami mu ne ba keroog julleeg ajuma di jeex waxtu yooyu yépp de ci ñaan sa boroom mën naa am bu keroog waxtu yamatee sunu boroom diggante boobu mën na la fee nangul say ñaan. waxii la waxes na ne ballu fi nekk waxtu wa yàllay nangut ñaan daal tàkkoonu nekk na tilka la iya mu ne waxtu wa ñuy sunu boroom di nangul sunuy ñaan nekk na waxtu woowee di aji feeñe moom waxtu wa ñuy nangu ñaan inda qiraatil imaami al-fatiha boroom xam-xam ya nee nañu ba imam di jàng fatiha imam jay jiite ajjuma buy jàng fatiha ba jeexal ko gaawal nga ñaan wala nga ane amin ndax fatiha moomee rek ñaan yuy faj aajoy jaamab yàlla bi àddina ak àllaaxira nga ci biir te ma nga tàmbalee ca ihdina siraatal mustaqima ja ba fatiha jaax lépp ay ñaan la. mu ne kon bu imam di jàng fatiha bu ne wala daali na rek waxal amin gaaw ndax ñaan yooya yenuwaale na mbooleem xeeti fajuk aaju àddina ak àllaaxira cib julit. kon bu imam di jiite ajjuma ba jàng fatiha ba mu jeex waxal amin rek mën nga fa am sunu borom nangul la say ñaan foofee. wal jawfu li layli boroom xam-xam ya wax nañu ne tamit ci diggu guddi ga sunu borom mën na faa nangu say ñaan. wa nisfun mbaa ca xaajab guddi gi saani xaajab ñaareel ba bu guddi boo ko séddale woon ñaari xaaj bu xaaj bu njëkk ba jeexee xaajab ñaareel ba tàmbali bët jëm bët bu set wax nañu ne boo fa ñaanee mën ngaa am sunu borom nangul la say ñaan. kasaalika niki noona sëhëru ca njël ga njël muy ca 5 heures du matin 4 heures du matin 5 heures du matin waxtu woowu ci guddi bariyaana lu fa waay ñaan mu dib jullit mu ñaan fa sunu borom nangul ko ak ñaanam. wa sulsaani ak guddi buñ ko xaajoon ñeenti xaaj bu ñetti xaaje jeexee ca jeexloob ñetteelab xaaj ba jàpp jëm ca xaaj bu mujj ba boo fa ñaanee mën ngaa am sansu sunu boroom nangul la say ñaan yow jullit. waxtu salaati waxtu julli bu yegsee
yow jullit boo fa ñaanee mën nga am sansu sunu borom nangul la say ñaan. wa nidaa i ak waxtoo nodd boo déggee ñuy nodd nga ñaan sunu borom te nga wax ko ndànk nag mën nga am sansu sunu borom nangul la say ñaan. wakasaani ki noona baynal azani diggante yaari nodd ndax timis rek mooy am genn nodd waaye yeneen waxtu yëpp mën naa am ñaari nodd ba ñett ba ñeent. bu nodd gu jëkk jàllee diggante boobee bala ñoo noddaat geneen nodd nga ñaan fa say soxla mën nga am sunu boroom nangul la say ñaan. wal iqaamati ak waxtu wa nga xam ne ñu ngay liqaam di waaji julli ka taxaw di liqaam bu tàmbalee wax allahu akbar wallahu akbar ashhadu an la ilaha illallah nga gaawantu ñaan say ñaan mën nga am sansu sunu boroom nangul la say ñaan. xusan na nga jàpp ay xallata li nidaahin diggante aya lal sala ba muy wax aya lal fala ñaari yoon bu noddukat ba tolloo foofu nga gaawantu ñaan fa mën nga am sunu boroom nangul la say ñaan. ay dan ba tey mu ne kon del fexe nga gaawantu yuxtanaa nga sonne ñaan ca diggante booba ndax mën nga am sens lool sunu boroom nangul la say ñaan. mu ne waxtu waaw nag ña nga sopp mu di fa ñaan ay soxlaam li si kuróobin kay boroom ak njàqare kooku moom diggante yooyu lay ñaane. mu taxay yirin tey boroom ak gëlëm wanaata lot ku boole jàq ak lot ak gërëm diggante foofee ñu wax yàlla salaati ci noddu ga na gaaw di fa borxal ay ñaanam di fa ñaan sunu boroom lam bëgg yàlla saafara ko mën naa am sunu boroom saafaraal ko loola. wa safu ak waxtu nga xamee ne jullit ya ña nga rang fil jihaadi ci jihaad ga jàkkaarloog yéefar yi di waaj a xeex ak ñoom ca ba xare di am ca diine mu ne waxtu woowu tamit waxtoow ñaan la sunu boroom mën na la fa nangul sax ñaan. wa liqaama ak kiy liqaam bu liqaamee ba noppi rek diggante boobe imaam di wax allahu akbar nga gaawantu tabbal fa sax ñaan man nga am sunu boroom nangul la fa sax ñaan. wa dubaral maktoobati ak ginnaaw jullik farata nga gaawantu ñaan say ñaan mën naa am nga am sansu sunu boroom nangul la say ñaan. jullik farata moom nga xam ne almudaama mooy aji sax kon daal yooyu ñu la joxoñ yépp yow jullit boo gaawantoo di ñaan ca jamono yooyee mën nga am sansu sunu boroom nangul la say ñaan. yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wooye Masalikul Jinaan yaa ngi ci paas 100. wassalaamu aleykum.